xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD comme ni ko seen web titré guerre ouverte au sommet, Ousmane Sonko lance un ultimatum à Diomaye Faye. climat politique bi day mën nañu wax ni mi ngi gën a détérioré wu ginnaaw bi nga xamee ne exécutif bi ak législatif bi ñoom ñi mën nañoo jàpp ne ab guerre daan nay tijjeeku ci seen diggante. ci édition bi nga xam ne samedi 20 juin Les Échos daan na koy publier jàpp na nag daal la guerre larvée est devenue une guerre ouverte entre le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak président de l'Assemblée nationale bii di Ousmane Sonko. ci ab situation boo xam ne ku nekk ñoom nag daal mi ngi jëfandikoo moyens yi nga xam ne jamono jii moom la ko station bi muy occupé may moo xam muy le président ak ki nga xam ne moo di le président de l'Assemblée nationale ngir daal di jéem a xeex ak moroomam. bu ñu sukkandikoo ci journal bi Ousmane Sonko daan nay informé bureau bu assemblée nationale ni moom mii day daan nay adressé woon ab demande d'avis au chef de l'État concernant les propositions de loi portant réforme constitutionnelle. successeur bu Macky Sall bii nag daal daan nay disposé jusqu'à lundi 22 juin ngir daal di prononcé wu ci boobale mbir. Les Échos di souligner nag daal également que ni pour éviter un blocage des députés ont transformé le projet de réforme constitutionnelle de l'exécutif en proposition de loi mu nekk ab démarche boo xam nag daal daan nay viser à court-circuit le chef de l'État. le leader du Pastef nag daal moom jamono ji daan nay convoqué beneen réunion du bureau le mercredi 24 juin ngir daal di mën a établir nag le calendrier d'examen des propositions de loi bu fekkee amul benn réponse boo xam nag daal daan na koy jot balaa boobu. pour le quotidien d'information décision boobee nag daal daan nay prouver que ni l'avis du président de la République liéwul benn yoon ak Ousmane Sonko et que l'ex-premier ministre ci boobu nag daal pare na ngir passer outre si la position de Bassirou Diomaye Faye ne va pas dans le sens qu'il souhaite. kon daal jàpp na ni ab ultimatum la rek boo xam ne Ousmane ci boppam daan na koy jox le président Diomaye Faye. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimer vidéo bi jërë ngeen jëf.